yegsil ak jàmm ci chaîne bi di Diamano 221 abonneel nga activer cloche notification bi mooy tax bépp vidéo bu ñu dugal nga mën ci jot. coow la tàmbali na seenu ko diggante ñoom tiktokeur ya nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofale ca dëkk bu sell ba di Touba gannaaw leen ca ñoom ba ñu génnee joxe information di wax ni kat dañ leen doon corrompi maanaam dañ leen doon neexal ngir rek ñu daal di ragal gannaaw kii di Antoine Félix Diome ñoom tiktokeur yooyu leen nag daal di nañu sax limub somme boo xamante ni moom lañ leen jox ngir rek ñu daal di tagg kii di Antoine Félix Diome gannaaw bi leen nag lenn ci ñoom ñoo daal di génn daal di wax dëgg joojile ñi mën ci ràññee ku mel ne Ablaye Naar wala sax ku mel ne Cheikh Abdou Ndugum ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni génn nañu daal di def ay révélation maanaam daal di leeral ci mbir moom yi li nga xamante ni ña ngi koy wax waaye nag lenn ci ñoom tamit dañoo rek lànk kaari ni duñu laal xaalis boobile loolu le mooy la nga xamante ni daal dinay siiw jamono ji nag daal dinay jur polémique gannaaw ba ñu siiwalee ni kat dañ leen doon jéem a corrompi doon leen jéem a jox benn somme ngir rek ñu daal di mën a ragal gannaaw kii di Antoine Félix Diome.